jërëjëf suñ mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production mbokk yi tey ñu déplacé wu jël si ki nga xam ne mooy Cheikh bu Reug Reug am ci benn ruq buñ ko fekk fas yéene waxtaan ak moom ci làmb fas yéene waxtaan ak moom dimanche passé nit ñëwee woon seen signature ñibbisi ci jàmm fële ca caaro yi jotunoo jàkkaarloo nag ak seen adversaire di ki nga xamante bi ni mooy Sa Thiès muy combat bu neex boo xamante bi ni yaakaar naa ne ma jox leen nouvelle bi ki nga xam ne moom lañ tuddee drapeau bi mooy Yankhoba Diattara ministre des sports yaakaar naa ne tey ànd nañ fa ak ki nga xam ne mooy Makan Mbeng ak suñu papa Père Bekaay Mbaye ak suñu grand Lamine Samba ak ñi bokkoon ci délégation bi yëpp yaakaar naa ne ban fa demee tamit dalal nañu tatagal nañu wax dëgg yàlla validé na li nga xam ne mooy drapeau Reug Reug ak Sa Thiès incha allah rabbi ñu fas yéene ko bëree la 5 mars fële ca arène nationale bu Pikine mu nekk combat bu neex a neex mbokk yi di nuyu waa réew mi yëpp ak waa bitim réew di leen wax ne leen yokku leen abonné yi ñu ànd ak yéen liggéey bi incha allahu rabbi la 14 mars moom mën naa ne passé na la 14 janvier du moins samedi la ci diggante Sokh ak ki nga xam ne moom mooy Marley waaye dimanche bi tamit dañ ciy am ki nga xam ne mooy Ada Fass ak Zarko loolu Pape Abdou Fall production moo ko tëgg mbokk yi bu ñu jógee foofu nag dañuy wéyal li nga xamante ni mooy liggéey bi rek le 5 mars ñu taxaw ci promotion wu combat bi waaye di nuyuwaat mbokk yëpp di leen jox seen wàccuwaay ku ci mel ni Abdou Tall bu xarañ loo maa ngi koy siyaar bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam Babacar maa ngi koy siyaar bu baax suma xarit bi wax dëgg yàlla maa ngi koy bëggee di ko jox wàccuwaayam xam ne saa bu ma amee des fois war a dem stade rek dana ma jaaral place bu ma sañseel la maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax borom Petersen di ko jox wàccuwaayam Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi. waaw Maodo Anta auzu billaahi mina seytaane rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñuy ñaanu waajur bu baax a baax di ñaanal sam papa yàlla na ko yàlla yàggal fii ba ci kanam di ñaanal sama yaay fa mu jógee fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee ci barke alxuraan ku mu fa fekk ak ñi ko fa fekk ñëpp xam nga di jaale tamit mbokk monde entier li fi jot a am rawatina sénégalais ñu ngi leen di jaale bu baax di leen jaale suñu bopp di leen ñaanal yàlla yal na leen yàlla yërëm te comme tamit lu munta ñàkk la di ñaan yàlla buy amati rek mu bañ a mel nii si kàttanu suñu borom xam nga di gën a wax chauffeur yi tamit soit prudent xam nga ñu xam ne tamit oto balaa la daal xam nga ñuy def ndànk rek gën a yaraat suñu bopp si tali bi di ñaan yàlla tamit suñu borom di ñu muccal tout le temps xam nga di nuyu ñëpp di nuyu suñu staff bi li ko commencé par papa Alaaji ñoom Leyti Mot Seen Biraan moom mu caare xam nga usine Kolifay ñëpp maa ngi leen di béggee bu baax a baax di nuyu tamit suñ kilifa gi ñu nekk këram xam nga ku baax la mën a sonn si ñun wallaahi azim kii nii maanaam man sax mënu maa wax si moom xam nga parce que tellement que daa am num ñu jàppee xam nga moom làmb ak ñàkk làmb ak combat ak ñàkk combat lépp tout le temps day doon benn affaire boo xam ne nii xam nga toujours prêt voilà xam nga day toog ba si yàgg sax woo ñu këram la ëpp samedi ak dimanche fii la ñuy nekk xam nga muy sonn si ñun nag def ñu comme ay doomam ñu ngi koy ñaanal yàlla moo xam li mu bëgg yal na ko suñ borom defal te mu doon li gën ci moom xam nga Birane Marier tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax suñu grand bu baax la koo xam ne tout le temps tamit day sonn ci ñun ba dara doonul dara xam nga Momar comprendre nga di nuyu waa Caaro yëpp amuñu seen fay xam nga di nuyu waa Joal bi ma dëkk comprendre nga di béggee ñëpp gaa yi nekk regroupement ba tamit mënoo lim gaa yëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. da ngeen a commencé regroupement. xam nga gaa yëpp daal yow mënoo lim daal mais ñuy jàpp si combat bi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax ku si nekk rek xam nga sa bopp ñu ngi leen di béggee bu baax a baax di nuyu nag waa Diofior waa Caalaan 22 ili ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waa Bambu Gaar waa Sokone waa Mbasi Sum Caare xam nga gaa yëpp ñu ngi leen di béggee waa Bawol Madina Sarr ñooñu amuñu seen fay gaa yi dañuy jàpp rek te yàlla tax yaa ngi comprendre waa Ngaabu Bisaawo xam nga waa Kancubu waa Wasadu Gambi Base gaa yëpp ñu ngi leen di béggee yow mënoo wax sax mais ñu ngi ñiy jàpp si rek ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. macha allah mbokkee am na solo yaakaar naa nuyoo bi moom nuyoo mbër la damaa yaakaar rek da koo jox liste bi muy ñëw mbokkee di leen siyaaraat bu baax a baax yaakaar naa ne dañuy dugg si waxtaan bi
bu leen fàtte na nag le 5 mars station bi commencé na yéeg parce que moom mii toog envoyé na ma oto dafa fas yéenee teg oto ci tàkkusaan gi nee na bu gars yi tegee benn mën naa teg benn bu ñu tegee ñaar mu teg ñaar Badara nag nee na moom du teg oto day teg 2 millions ma fit nee na ma day teg oto day teg 2 millions kon yaakaar naa ne tàkkusaan gi moom pour l'instant oto moom ñeel na waa Géejawaay wala waa Caaroy képp ku ci daan ku nekk di nga am xaalis di nga am oto waaye balaa loolu Cheikh damay ñëw ci face to face bi nga xam ne waroon ngeen ko am seen diggante ak Sa Thiès keroog da ngeen a ñëw war a présenté wu mais seen adversaire dafa amoon tàkkusaan goo xamante bi moom la gën a tal que yéen jour ba ngeen ñëwee nan ngeen ñëwee ci stade bi. waaw tout d'abord xam nga foofu tamit question bu ma neex la parce que il fallait que ñu am lu tuuti rek luñ ci leeral du dëgg parce que ñun suñuy ñëw si stade ba maanaam du contrat bi ñu lié maanaam ñun ak promoteur bee ñu fa andi. ok yaa ngi fil loolu moo ñu andi si stade bi parce que dañoo signé promoteur bi contrat te tamit ñëpp xam nañ ne face to face moo ñu fa andi du ay question de jàppale beneen mbër parce que ñi àndoon ak ñun ñëpp ay blouson lañ sol comprendre nga suñu digg ak promoteur bi moom moo ñu fa andi maanaam suñu adversaire magamay bëreeg magam bëriwul loolu ñun concerné wul li ñu concerné mooy ñu remplir suñu contrat ak promoteur bi. macha allah. xam nga ñun loolu moo ñu fa andi si loolu lañ doon dox. macha allah am na solo waaye yaakaar naa ne sujet bi nga dugg tamit dinañ fi continuer li nga xam mooy question yi parce que daf ne da ngeen a ñëw pour soutenir Boy Niang numéro 2 parce que bu ngeen ñëwee pour signature da ngeen a war a jàkkaarloog seen géwél wala géwél ba fay tëgg rek ngeen fecc seen fecc mais da ngeen a dugg ci biir géew bi yor seen i torse yor seen i affaire wis ci géew bi dem ci cumikaayu Balla Gaye di fa nit ay torse. waaw non ñun sequñoo ak Balla Gaye loolu. ñun Sa Thiès la ñu seqal te bi ñuy ñëw tamit. maanaam ay argument yu leer lañ ñu tegal. mooy que maanaam yéen côté bi Boy Niang nekk foofu ngeen wala jaar te loolu mooy li nga xam ne mooy logique. bu ngeen fa jaar musiba am. yaa ngi comprendre. beneen bi si topp mooy. romb nañ Boy Niang nuyu ko comme grand frère am parce que tamit jàpp naa ne bu doon Balla fa taxaw tamit. noonu lay demee nuyoo lay doon rek après ñu dem suñu yoon. yaa ngi comprendre heure tëggal ñu jot. ñu tëgg wàcc leen yéen a war a présenté wu am na tamit yoo xam ne ñun suñuy mbiru bopp la. non dañ koy def. face to face am ak mu ñàkk am loolu moom la concerné mais ñun li ñu war a def. ñun dañ koy def. xam nga mais àdduna nag maanaam lii baaxoo na si làmb parce que ku daanu ut lay. non si yaa comprendre mais ku tëb moom dal si xal na la wër ne dese na la beneen tëb. non si. xam nga moo daan tax man am na yoo xam ne man dama koy condamné xam nga muy lan. muy gis nga sport. maanaam lu indépendant la. parce que ku mu neex. nga faral ku la neex. da ngay gis sax ay sëriñ yoo xam ne nee nañ ay sëriñ lañ. dañuy génn naan Siteu ak rëg-rëg ñooñu sot c'est-à-dire yow sëriñ nga war a ngeen mu mbër dem mbër di tax sa mbër di daanu yow est-ce que sëriñ nga. bonne question. ah non si buñ naxante. yaa ngi comprendre. tey jii nii waxtaan wax dëgg sa la gis nga fii ku nekk da ngay faral ku la neex. parce que tey jii sooy xool Maama Lamine. moog Siteu bés doxul seen diggante. waaw te Maama Lamine ku ne xam ne digganteem ak Balla Gaye Balla la faral Balla lay estati moom lay développe. mais pourquoi Siteu amul droit génn faral Boy Niang luy problème bi foofu. ok. maanaam si cadre rëg loolu laa doon wax si cadre Siteu. cadre rëg. rëg maanaam waxuma la bëre arène de. mais simple. yow dama bëgg yow li may wax nga déglu ma nga tontu ma si. yow simple gis mbëri dañuy mayante wala duñ mayante. waaw dañuy mayante. yow génneel ma benn mbër ne ma kii la rek di mayanteel simple. waaw moom daa fiir ci làmb. non dama lay laaj loolu rek. waaw rànkiñe la ci biir géew de loolu da xam naa ko. xam nga li ma lay expliqué. kon tey duñ ñëw ba fii ñu naan ay rëg du diw ak bëreeg diw ak rëg du diw bëreeg diw fii ku fi mun a génne ne rëg daa toog ne du ma bëreeg Boy Niang. ok non man vidéo boobu laa bëgg ñu génn ko. waaw parce que tamit loolu. Sénégalais yëpp ñu ngi koy réclamer ñu ne rëg-rëg dafa ne du bëreeg Boy Niang te amoon na vidéo bu mu njëkk a def ne làmb ji bàyyi fi kenn. làmb ji Siteu lañ fi bàyyi parce que ñoo bokk gox. waaw loolu mënta am sax. yaa ngi comprendre Siteu mënu ñëw bëre. waaw comprendre nga. mais tey jii nii mënoo génne ne rek nee na ah man kat du ma bëreeg Boy Niang parce que si cadre Boy Niang la ñuy wax rek. mais tey mënuñoo génne ne rek nee na bëreewuma ak Boy Niang. kon gars yi xool leen vidéo yi bu amee ñu yóbbu. bu amee ngeen vaar ma ba jéggi ma.
non si xam nga nañ waxante dëgg rek te yàlla tax. comprendre nga gis nga maanaam li dal Balla Gaye muy Reug muy Siteu muy keneen ak keneen képp kuy takk ngemb ñaan yàlla avenir si làmb dina la dal. loolu mu neex la mu naqari la far force da lay dal parce que xam nga lu tax. làmb ñetti phase kese la. munul weesu ñetti phase. xam nga mooy lan. say morom ngay bëreel. boo paree bëreeg say mag. boo paree bëreeg say rak. ñoom nañu xam ne maanaam Balla Gaye maanaam moom mu ngi soog a bëreeg rakam si làmb. si li ma jàpp boobu. comprendre nga. kon tey su ko Boy Niang daanee. logique na Boy Niang daan ko. mais liy problème bi mooy nañ ko dimbale si benn côté. mooy lan li manqué ko li ko manqué. ñu wax ko moom mu dem rooti loolu. loolu moo ëpp solo ay diwala xeex di ko mettre en mal ak nit ñi loolu amul sens. macha allah. comprendre nga tey su wóorul ñu ne ko Balla kat wóoroo te daa am loo xam ne lu bëri dafa topp sa ginnaaw. fajul ba wër soog a bëre. mais tey géejawaay ñooy seul gox bi nga xam ne da nga leen di comme seen dëkk bi amul médecin. ku daanu ñu ne daa damm daa foxoj ba di neexul. Cheikh baal géejawaay blessure moom fi mu ne nii ñëpp lay dal moo xam yow mii da nga doon bëre am nga ay combat arène. mais blessure ñëpp lay dal comprendre nga. mais nit da ngay xaw a professionnel tuuti comprendre nga mais tey munoo. tout le temps non buñ naxante waa géejawaay rek ngay gis man samay wax du ma ko raay-raayal du ma ko nëbbu ñoom rek ngay gis suñuy daan du ñu wax de di wa fi man di wa fi def nii Balla monument la si làmb loolu kenn bañatu ko. mais nañ ko dimbale bu daanoo ñu gëm yàlla xam ne bésu defetam moo jot mu daanu ñu bañ see taqal nit ñi. bañ see wax nit ñi lu ñaaw. yaa ngi comprendre parce que lan Balla daanu na Balla mooy kan ba warta daanu. ñëppay daanu de. non ñëppay daanu. ñoom nañ xalaat maanaam Balla bi mu fiy daan Yékini Balla bi mu fiy daan Modou Lo bi mu fiy daan keneen ak keneen. xam nga tey jii moom mooy seul mbër bi nga xam ne tey maanaam mbër yi dañoo gore si côté am koo wax danaan la Balla dafa mën a bëre pourtant am na ñoo xam ne mënoon nañ cee siisu mais ñëpp ko seedeel ngir lan baaxam kon ñooñu di wax buñ ko mettre en mal ak nit ñi. mais nekk fii nii Balla daanu na. waaw diw moo ko sot diw moo ko def nii diw moo ko def nii ñun ñu am lu ñu doy sëkk ak barke dinañ fi nekk naan dañuy bu ñu salteel victoire jàmbur Boy Niang moo liggéey ndamam parce que tey jii ñaar ñi ñu wax Reug Siteu nekku fi mu nga États-Unis kooku moom tal na leneen lu dul sota Yékini yaa ngi comprendre Reug am na lu ko doy sëkk ak barke xam nga mu ngeeg Sa Thiès war naa tal leneen lu dul nekk fii di sot Balla kon xanaa nag ñu xam ne Reug amul i mbokk sax yaa ngi comprendre Yékini tey man xam naa ko. parce que mun naa ne moom moo ma yar. xam nga mais li ko nit ñi di seereel man gëm naa ne à 80% gisuma ko ci moom parce que nit ku maandu la. dafa am loo xam ne nii maanaam tey bu nekkoon ne bi muy dund làmb mu ngi koy def sax à la rigueur. bu bàyyee sax mun nañ ne day gën a am jot bi. yaa ngi comprendre mais Yékini tey jii moo doon tan nañ ko seedeel jikkoom. man boog li ma xam si moom Yékini maanaam yow xoolal ba mu bàyyee làmb mun ngaa compter ñaata làmb la ñëw. bu dee am na sax à part simple. te yooyu moom moo koy organiser. xam nga kon nag maanaam nit da nga koy seedeel jikkoom te yàlla tax gis nga tooñ baaxul tooñ du gàllaaj nit loo fekkewul bu si nekk di wax ñun wallaahi azim Boy Niang rarement sax lañ koy gis. buñ ko gisee mun nañoo toog ba déwén ñu koy soog a gis à part ay làmb xam nga kon maanaam buñ fi nekk di salteel victoire jàmbur Boy Niang dafa liggéey ndamam mérité ko am ko loolu mooy li nga xam ne mooy li ci nekk mais ay question de diwa ko sot ak diwa ko sot ak diwa ko sot loolu amul sens. mais est-ce que tamit ñoom informé wuñu ba am lu leen leer. non mais buñ leen même. Reug da ci jàpp wala Siteu da ci jàpp xam nga question rek dañuy laaj. waaw mais man su may wax suñu côté laay waxee. mais mënumaa wax si ay côté Siteu du dëgg. comprendre nga. mais tey jii nii man xam naa ne ku ma tegal kaamil ma waat si alxuraan ne maanaam li gën a yomb laa lay wax de Reug yorul sa numéro Boy Niang. macha allah xam nga loolu moo gën a yomb. comprendre nga mais tey jii nii buñ takkal ay nit si loo xam ne nii maanaam ay détails yu ñàkk fayda la xam nga lu ñu waroon a wax non Boy Niang dafa liggéey ndamam bëri na. mérité na ndam bi daan na jeex na tout court xam nga mais tey bu kenn génnee
Balla biñ nee suba la combat bi la gaañu keneen génn Balla biñ nee combat bi des na 2 semaines la gaañu keneen nii Balla daa bañoon a yàq lii daa bañoon a def nii ba pare jógeetuñu foofu ñu ñëw Balla daanu na non diwa ko sot diwa ko def nii diwa ko def nii diwa ko def nii seen caaxaan yi. macha allah mbokk yi am na solo yaakaar naa ne dégg ngeen li nga xamante bi nii moom la wax weddi nag du ragal seetal sa der la dégg ngeen li nga xamante bi nii moom la wax kon nag gars yi ñëpp nañ vérifier vidéo yi parce que Reug Reug moom waxoon na interview ne làmb waa caaro yi la fi bàyyi ak Siteu te Siteu yaakaar naa ne caaro yi la dëkk jàmm gën la dëkk ñeneen ñi ci des ñëpp day bëre ñoom dégg ngeen ki nga xam ne moom ñoo ànd ñooy defandoo lépp depuis temps booy ba léegi li nga xamante bi nii tamit relevé na ko ci waaye tamit Cheikh la 5 mars man waa Guédiawaye ñoo ma yoon man moom du ma nettal waaye lu ma yëg mu siiw nee nañ combat bi yëpp ci sëriñ rek ngeen ko teg seen communication beeg fu ngeen di ñëw ci làmb sax affaire yi sëriñ ngeen di àndaale. waaw comme ñoom boo leen daanee ñu ne sëriñ a leen daan ci sëriñ ngeen ko teg. comme ñoom dañoo ragal sëriñ kay nañ ko teg ci sëriñ nag mu jeex. sëriñ kay kon amateur yi duñ kontaan. Loolu moom bëgg ñu wure ba waxkat yi ñun ñi yor micro yi reporté ba suñu xol sedd. non bëre koo man moom jarul wure. booy wure da ngay wureeg sa moroom. déet waaye sëñ bi. waaw yow. bëre koo man. bëre koo man daa jarul wure. sa waay yow pourtant Sa Thiès bokk na ci adversaire yi nga xamante bi nii làmb ci ay moroomam dàq na cee bëre de te nee nañ mosu leen a am adversaire bu mel ni Sa Thiès ci rapidité bi ci mën a xeex bi mën a bëre di la wër ndomba loo gaaw gaaw wër na la ndomb boo ko wëree ndomba mu génn ci. le 5 ay tontu bi nag. le 5 waaw lu fay am. incha allah moom kay moom bu arbitre nee prip bu mu bàyyi ma nii nam na ko def rek moom day ñëw moom. waaw na ñëw rek. waaw moom bu arbitre nee prip génn seen diggante dina ne waa Guédiawaye jóg leen tàkk seen kaw. bu ñëwee de si àdduna jour boobu lay bàyyi ñëw chaque jour ma wax la ko moo daan da. baax na. baax na. man kay ni ngeen ñemee Sa Thiès moo ma jaaxal ci biir làmb te pourtant adversaire yu ko am yëpp des fois ñi dañuy négocier ak moom ñii di buuree ak moom ci bëre bi ndànk ba daan ko mais adversaire bu ñemee taxaw dëggal boppam. waaw mais xam nga looy xool maanaam da ngay xool tey parcours bi rek jaar ba agsi si moom ak moom fi mu jaar ba agsi si rek. ok loolu ngay xool quoi. comprendre parce que tey jii nii su am na loo xam ne maanaam tey dafa neexut a wax mais nañ gëstu tuuti rek si ginnaaw dinañ xam ne maanaam bëri yi sax du benn. ku dàq bëre. moo daan tax. waaw yow xam nga ne rek a dàq bëre fukki Sa Thiès. damay laajte. Sa Thiès xanaa man mii rek maa ko dàq bëre. déedéet waaye Cheikh. waaw yow bàyyi ma wax. Cheikh baal sa caaxaan yi. Cheikh mbër moo xamante bi ni da ngay dem juum ci bëre ban wër la ndomba ban këf sab tànk. te Reug Reug yooyu yëpp ci mbapat la ko arrivé mais arrivé ko lit avec frappe. waaw mais ku mën doo juum bag bi moom buñ koy passé da ngay ñëw bind def li ngay def sànni big bi dem waaye dem sànni big bi jëlaat ko naan xaaral ma rectifier wu fii. ba tey waxuma nga may wax nga may cax ay olof maanaam tey dañ ne ki nga xamante bi nii day juum di daan tey bu ñëwee fattu turu ya muy juumee yëpp lu fay am day metti. non mun naa bañ a metti de xam nga lu tax moo daan tax. waaw mooy maanaam tey. Sa Thiès fu ko nit àgg si bëre rek mbër àgg na fu raw foofu rek. ci simple. ci simple non bëre la rek munoo kaa génne si bëre. simple ak arène moo ci yem bëre moom bëre la rek. du dëgg xam nga lii différence bi mooy dóori. mais bëre moom bëre la mais tey jii fu nit àgg Sa Thiès si bëre. àgg na rek fu ko raw. c'est le 5. te teewul daa bëre génn si. waa kon jéena. ok léegi la 5 bi nag doon nañ déggante xam nga man moom sama jikko moom li may wax chaque jour nit bu ñu bokkee di wax man ak yow même boo génnee siiwal sax man du ma siiwal mais nag yow ak ma fit la woon yow ak Badara la woon ma ne la du ma jox ma fit numéro Cheikh du ma jox Cheikh aussi tamit numéro ma fit mais aussi tamit mën naa nekk seen diggante intermédiaire bi oto yi fan la toll. moo daan da man kay bu ma ne oto yi foofu fan la toll yow envoyé naa la bu yàgg taxaw di xaar. envoyé nga ma benn oto de. xam nga li ma leen expliqué. oto bi nga envoyé du seen oto de. loolu ñëpp buñ ko lijjanti bu heure teg jotee ñoom nañ ñëw yow di nga fa ñëw ak sa caméra non waa dinañ dawal oto bi andi. man kay du man kay saa dinaa ko topp ba mu sës. moo daan da waaw bu heure teg jotee daal waaw ñun dinañ dawal oto andi ñoom ñu dawal oto andi. mais nag ak ñaata xalil oto baa ngi nii de. mais nag bii de lañ pare pour teg ko mi ngi nii moom la ma Cheikh envoyé. ma fit aussi tamit pare na pour teg 2 briques Badara aussi tamit waxatuñ ko. man moom xam nga lu may bañ. waaw. combat Reug ak Gouye waaw. daa am ñu ne woon dañuy teg. yaa ngi dégg am na ñu waxoon loolu. am na ñu ma waxoon dañuy teg ki may waxal nag du ma tudd turam mais xam na boppam mu woo ma mu ne ma Cheikh nañ teg ma ne ko ñaata
mu ne ma ñaata nga bëgg ñu teg ma ne ko loo pare rek pare naa ko. mu waat ci alxuraan ne guy gi da leen di dóor ngeen daanu. ma ne ko waa baax na mais nañ teg. mu ne ma 3 millions 3 millions. fekk boobu sax man ak sama benn grand ñoo àndoon. ma ne ko 3 millions 3 millions mu ne ma ne ko waa baax na ñu dem. sama grand bi ñu ànd mu jël 3 millions jox ma. yaa ngi dégg. ma woo ko téléphone. mu ne ma maa ngi nii damaa nekk benn réunion mais maa ngi génn. fu mu dëkk Géejawaay. Géejawaay la dëkk kooku boo ko génnee si Géejawaay jeex. xam nañ ko Géejawaay bu baax. wëy xam nga. ma woo ko téléphone. mu ne ma damaa nekk benn réunion su ma génnee naa la woo. ma ne ko waa ok baax na. ñu dem toog ba si ngoon si. ma woowaat ko téléphone boobu sax Lamine Lutte TV lañ waroon a woo. Lamine ñëw taxaw mu taxaw ma joxe mu joxe. yaa ngi dégg. ma ne ko maa ngi woo Lamine mu ne ma waa woo ko ma woo Lamine jotuma ko xam nga ma ne ko yow ñëwal rek loolu du problème bi ma ne ko fu ñuy daje. mu ne ma xoolal fu ñuy daje ma ne ko nañ daje buntu Pikine le temps que may jot Lamine su ma jotul Lamine sax dinaa jot Bukar. mu ne ma ok baax na ma toogaat ba ay 5 heures. ma woowaat ko téléphone ma ne ko gaayen man dafa am lu ma war a defi ñëwal ñu teg. mu ne ma non Cheikh c'est que bëgg naa teg mais xaalis bi instant bi li ma si doon lijjanti 2 millions moo fi nekk ma ne ko 1 million sax ñëwal ñu teg. waaw topp ko. waaw mu ne ma damay guddee fi ma nekk mais suba incha allah dinañ daje ñu teg. ma ne ko waa baax na ci suba si ma toog ba ay 1 heure ma koy woo téléphone jëlul ba ngoon mu woo ma mu ne ma Cheikh ma ne ko mu ne ma wax dëgg neex yàlla tegatuma. ma ne ko tegatuma nga fi wax. non yow moom sañoo maa wax loolu. te mbër la. waaye bàyyi ma waay. mbër la wala parce que Géejawaay la dëkk ñi fa siiw bari na ay Ahmed Aïdara sax ñu ngi fa ay ñoom Ahmed Aïdara ñëpp a ngi Géejawaay. ak seen maire bu bees bi Boy Niang. non Boy Niang moomul Géejawaay wax naa ko tey moomul foofu. Boy Niang ay seen monsieur le maire nag. ok léegi teg boobu nii la teg bi nii la ñu demaat toog ba ngoon. ma woowaat ko ba sonn mu ne ma tegatuma daal ma ne ko ok baax na. mais bii moom pare nga. bii fajar teel laa ko woo bi combat bi taxawee laa ko woo téléphone na ko diw mu ne ma ne ko da ngay teg wala tegoo mu ne ma non man moom wax dëgg neex yàlla mënu maa teg ma ne ko ok kon baax na. ok ci combat bi. ci combat bi ñun ak Sa Thiès man déggoo lim la man ku may parier rek laay wër. instant yi pare nga quoi. billaahi yëpp kay ñëpp ñu ngi lay dégg. bëgg a parier na ñëw ñu parier man suñ buggee man. sama kayitu kër turu kenn newu si sama tur moo si ne. ma andi ko ba fii joxe ko ñoom ñu joxe kayitu kër waxuma la ay kër Géejawaay la. macha allah mbokk yi am na solo yaakaar naa ne Cheikh balaa tàggoo danga may tuuti bu ko defee ma waxtaan ak grand bi tuuti rek seen diggante ñaar noo mënta ñàkk 1 minute rek grand bi 1 minute rek bu ko defee Cheikh nga doog a ñëw tàggoo grand bi. grand bu may ziar bu baax a baax di la bëgg. waaw delloo ziar bu baax ñu ngi lay fay. di la gërëm di la sant ci ñëw bi quoi. man nag moom wax ma newu ma ko quoi. naa ma bàyyi Cheikh rek. mu wax ci affaire bi comme que da nga insister moom bàyyi ma wax si tuuti rek. waaw. ok seen diggante yéen ñaar relation bi lan la. non ñii samay rekk lañ. man ak ñoom du làmb moo ñu boole sax. ëpp na loolu. ñii bi ma leen di xam man. xamuma leen intermédiaire kenn. ñii dama leen doon topp di seetaan man amateuru lutte simple la. waaw xàmme naa lutte simple moo damay dem fu ne dem si àll bi fu ne laa bi may xam rek man. di ko seetaan ci àll ba muy bëree. boobu rek ñëwagul sax ci bëri dóor bi. boobu siiwul sax. ba ma xamante ak ñoom si làmb yi. ñuy ay xale yu baax. may ànd ak ñoom ma di leen jàppale di leen conseiller. jàppale xam nga làmb nag soo waxee jàppale rek dañuy foog ne loo leen di jox wala dara ñii joxuma leen dërëm yoruma sax lu ma leen jox mais dama nekk ak ñoom ñu jox ma cër te it man am na lu mu dee maa leen ëpp tuuti expérience li nga leen di gis nii lu ñu jàppoon nii war ko def su dul lu ñu war a def bu ma leen ko teree ñu bàyyi ko ñuy xale yu gëm li ñuy def bëgg li ñuy def nag ma di leen jàppale si loolu rek loolu la quoi. ok fi ñuy jeexale nag le 5 mars moom mënta ñàkk nga sànni ci kàddu parce que dégg naa fi ay 2 millions ay 3 millions ay oto ak ay kayitu kër. non loolu moom xoolal li ma gis nga li ma lay wax nii xoolal li Cheikh di wax nii ñun ñi xam rek non sa waay suñu baqee nii sax ñeme nañ ko see teg pour mu leer. sa waay Sa Thiès dof la de grand bu. xoolal Sa Thiès ak rëg bu ñu seen yaram yi laalantee arbitre bi tàqalewaat leen nañ jox victoire bi Sa Thiès. déet waay. man maa la wax loolu seen yaram yi bu laalantee rek arbitre bi àttewaat dinañ jox victoire bi Sa Thiès. man de fi ngeen toog moo ma jaa parce que man ni ma xam Sa Thiès bëre bi ma xam ci moom ak rapidité bi ak gaaw a jeexal combat yeewi amateur yi. xam nga làmb daa am lu si am
waaw ñu bëree bëri su ma sañoon wax sax ma ne la même journaliste yu bëri yi nekk si làmb ji xamuñu rëg-rëg ñu bëree bëri xamuñu ko parce que rek ku ko seetaan ci arène nii rek làmb dóor ji nii rek xamoo ko macha allah xamoo lu mu mën macha allah mais yàlla baax na bala 5 bala 5 incha allah jaajëf grand bi jaajëf ayca Cheikh yaakaar naa ne ñu tëj jataay bi Cheikh moom tey yaakaar naa ne moom tey moom ñetti nit rek ngay woo moo fi jógee nag dinaa dem géejawaay tontu du forox Badara maa ngi ñëw ma fit maa ngi ñëw yow sore woog ma fit sax sore wu leen de yow kay fi mu ne nii secteur bii nga dugg sax damay ragal mu fekk la fi looy tàggoo. non ñu ngi sant ñëpp xam nga di sant waa diaspora bi wallahi waa diaspora bi ñooñu dañ ñuy jàppale bu baax a baax a baax à commençant par ñoom Dallu ñoom Momo Lébu gi xam nga ñu ngi leen di sant bu baax ñëpp ñu fa nekk yëpp ñoom Ali Gueye ñu ngi leen di sant bu baax Papa Kane Fonce gars yi dañ siy jàpp wallahi azim yow da ngay dem sax ba des fois yow da ngay rus xam nga ngir lan affaire yi ñoom dañ ñu kaa gën a bëgg te moo daan tax wallahi wal azim combat bu ñu fonk ngi combat bi macha allah combat bu ñu fonk la laa wax nii tey te maanaam chaque jour ma wax ko gis nga ñoom xamaguñ ne am nañ bés buñ demee ba woor wàcc woor sànni bi Sa Thiès kay mi ngi ci waajaay mu ngi naan amul bis. non instant yi dégg naa day jooy ba léegi de pareegul. jaajëf macha allah mbokk yi mi ngi noonu Cheikh la di ko jaajëfalaat bu baax a baax ci disponibilité bi wax dëgg yàlla xam naa ne ci kanam tuuti incha allah bu ñu jógee la 14 janvier dinañ commencé promotion ki nga xam ne mooy Sa Thiès ak rëg-rëg combat la boo xamante bi nii neex naa jaay combat la boo xamante bi nii jaay na boppam ba pare parce que rëg-rëg Sa Thiès rek ku leen tëggoon bañ caa toftal benn combat képp ku xam Sa Thiès képp ku xam rëg-rëg yaakaar naa ne amateur yooyu ak supporters yi dina ñëw fees dell stade bi parce que nekk na combat bi nga xam ne combat jànq la nekk na combat bi nga xam ne xam naa promoteur yu bëree yu ci nekkoon am na sax yeneen ñaari promoteur yu ma xalaatoon ne ñoom ñooy taxawal combat bi mais jaam ak pexem yàlla ak dogalam ba suñu père ñëw taxawal ko di Gaston Production ànd ci ak liggéey bi ki nga xam ne mooy Makan Mbeng ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax wax na ko wax dëgg yàlla mi ngi ci yoon bi mi ngi liggéey yaakaar naa ne nag critique ak yenn affaire yi mënta ñàkk mais nag wéyal liggéey bi yaakaar naa ne loolu yàgg na ci biir làmb boo ñëwee dina ne la mënoo dinañ yàq sa xel ak yeneen ak yeneen mais moom boobu ba tey mi ngi ci yoonam di bay ànd ci liggéey bi ak Abdoulaye Ndiaye mbokk yi noonu la demee di leen jox di daja ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf Khalil